salaam alaykum ñun sénégalais dañu am luñu metti parce que lolu buñ ko nangu ñu mënuñu football way bëgg dé gagner Guinée équatoriale 3-1 ñu porté ñu té luma gëna metti porté bi ki ñu porté muy Cheikh Tiaka ñu né ñaari jabar la am ko am ñaari jabar lolu football ci ay boy lolu moy lan buñ ko nangu nak bu gën ñu porté CAF dinañ leen porté oré CAF légui na da ngeen ñu porté CAF ñun oré CAF lañu porté wala ñu dem zone dem porté leen buñ ko nangu nak ñun sénégalais ñepp ngoy ñex du tax lolu yeen fédération football sénégal jëm leen ci lolu ha ngeen wax ci lolu ñun lolu buñ ko nangu deug la mag la mais lu tax lolu légui grawul xam nga ñun matu bi di ñoo amul problème man cameroun la jugé ñun légui dama dox ba bamako fala nané dox jugé bamako doxat xam nga bu jënd ak cameroun ak roxa mourtani sorewul buñ nga ko dox bu jugé fofu dox wa salaam